أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki groupe académie tasawuf assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax fas yéene dikkaat ak yéen insha allahu taala ci ni ñu ko baaxoo defee ci altine ju jot ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fi jamhi ma farraqahu daymaan, muy téere bu am solo ci wàllu tasawuf jëm ci fànnu tasawuf. ñu tolloon ci faslun fi tasawufi bokk ci muqaddima bi nga xam ne da ciy leeral tasawuf am gi mu am solo ak ponk yi nga xam ne boroom xam-xam yi tënk nañ ko ne mooy ponk tasawuf te mu indi ci waxe imaamul Ghazali waaye ne juróom-ñaar la te imaamul Yadaali dolli ci benn. yooyu itam mu faram fàcc ci ñaar muy alxuslatu beru ak at-tawbatu tuub. dikk nag ci jëmmi tasawuf ci ñi nga xam ne dañ koo gis ci yeneen gisin waaye nañ lu ëpp ci nit ñi dañoo réer lan mooy dëgg-dëgg tasawuf ba tax yiw baree bare raw leen. am ñoo xam ne dañ ci àgg ci di ko weddi wala di ko dëkkale foo xam ne dëkku fa di ko weddi gu méttee métti waaye mu mujj ci rek xam le ne weddi gi ñu koy weddi ak ayibal gi ñu koy ayibal yooyu yëpp teewul rek muy yoon wu baax wu jub wu jëm ci yàlla wu bari ngëneel. ba mu misaale ko sax wane ne ki nga xam ne dafa tilim fekk lu laab mu ne lii laab lii setut te fekk moom moo tax wax gam wax ne lii setut du tax loolee bañ a set. waaye xarondoom bi nga xam ne dafa fekk tëli bi yaatu ay oto yu bari man cee jaar mu taxoon ne fii du fi jaar ndax dafa xat. nee na itam su boobaa dañuy xam ne rek moo ayib moo sikk waaye yoon yi moom xatut. kon ñi nga xam ne dañuy ayibal tasawuf ak di ko sikkal dañuy jàpp ne sikk sa ñoom la nekk rek waaye tasawuf moom du dara lu may soobu jëm ci sa borom ci jéem a not sa bakkan ci toggoo ay jaamu yàlla ak jéem a dindi sa jàngoroy xol yi nga xam ne day nekk ci xol. mu teg ci ne yaa ajaban yéem naa kiimtaan wala wonaa kiimtaan mu yaa ajaban cëy lii mooy xeetu yéem la rek mu yaa ajaban lii daal moo ko yéeme. kayfa yu damm naka la defi ŋàññe xilmun xam-xam boo xam ne maarifatun ak xam bii ci moom xun mun am koom la wala ak màng la li abdin ñelab jaam. mais daal li yéeme dëgg mooy xam-xam boo xam ne boo ko xamee te jëfe ko am koom rek lay jural maanaam am màng xéewalu ko àddina ak alaaxir rek lay jur muy xam-xamu tasawuf. képp koo xam ne xam na ko te jëfe ko mooy nag naka la defi nit di mën a taxawee daal di ŋàññi xam-xam boo xam ne boo ko xamee te jëfe ko yiwu àddina ak alaaxira rek lay jur koom àddina ak alaaxira. loolu daal wax dëgg yàlla nu ko nit di ŋàññee ko saboote ak di ko sosal ak ayibal wax dëgg yàlla da weesu na kimtane. moo tax mu ne yéem naa lool lii daal doy na war naka la nit di ŋàññe xam-xam boo xam ne xam ko te jëfe ko rek am koom lay jural ki koy def. nu ko nit di mën a sikkale di ko dëkkal fu mu dëkkut war naa yéem ku ne. aw kayfa yaxtaxiru wala naka lay xeebe sul aqli boroomum xel ulumun ay xam-xam yoo xam ne mabda'uha seeni tàmbaliwaay suxdun mooy dëddu àddina wa xibbuha seeni mujj naimun mooy ak xéewal. nee na ba tey nit ku ànd akum xelam dara jotu ko daal naka lay xeebe ak di suufee la ko doy dal xam-xam boo xam ne ak njëlbeenam mooy dëddu àddina ak mujjam di ak xéewal. nee na xam-xam bu mel noonu ku ànd akum xelam dara jotu la naka la koy mën a xeebal ko suufeel loolu itam wax dëgg yàlla yéem na ma lool. mooy xam-xam boo xam ne daal day dindi ay jàngoro xol di sóob nit ki ci yoonu yàlla di ko wanloo ginnaaw seytaan ak àddina ak banneex nga xam ne day sóobu nekk ab judi dëgg bu sell te sellal fa mu koy jëmee nag mooy ci xéewalug yàlla rek àddina ak alaaxira. nee na xam-xam bu mel noonu ko ànd akum xel mu mucc ci ayib naka lay mën a taxaw di ko xeeba ko suufeel loolu itam wax dëgg yàlla yéem na ma. aw kayfa tunkaru wala naka la dee fi weddee ulumun ay xam-xam yoo xam ne sabatat sax na
wasana ahlil xayri te mbirum ñooñ yiw ña xat te dammanat làmboona xisaalal anbiyaa yi ci koy yonente ya wa saalihil xalqi ak way baaxi mbindeefi wala awliyaa yi ak wali yi nee na ba tey bokk na ci li yéeme lool mooy naka la nit di weddi xam-xam yoo xam ne soo ko seetee biir ak biti ba mu jeex lim làmboo lépp mooy jikkoy gaa yu baaxee rek jikkoy gaa yu baaxee jikkoy yonente ya ak wali yi ak nit ñu baax ña seeni jëf ak seeni jikko yu baax loolu rek na ci biir war a mën a xam-xam boo xam ne li mu làmboo xam-xam boo xam ne li mu làmboo mooy mbirum gaa ñu baax ñi képp nga xam ne làmboo na jikko yonente ya làmboo jikko yu wali ya làmboo jikko nit ñu baax ña soo ko seetee ba mu daj luy jubbanti doomu aadama teg ko ci yoon wa gën a baax sellal xolam biiram ak bitim ak itam not ko ci ak jaamu yàlla ngir yiw ëllëg yowmal xiyaam loolu rek a ci nekk nga xam ne loolu la ñu baax ñi fi mas a ñëw ñëpp yonente yàlla wàcce woon naka jekk mosuñu am soxla ci àddina ci biir ak ci biti fu ñu toll itam dañ daan togg ay jaamu yàlla nga xam ne ni ngay dunde tasawuf rek nañ ko noonu lañ daan dunde naka noonu mbooleem nit ñu baax ñi fi jaar borom xam-xam yeeg wàlli yu yeeg ñu bari nee na seeni jikko ak seeni defin ak seeni jëf képp moom la xam-xam bi làmboo xam-xam bu mel noonu nag naka la ko nit toogee di mën a wedde ak di ko dingat loolu itam nee na yéem na ko lool daa wax rek ne lii lépp daal ko ànd akum xel ak sago wax dëgg yàlla ànd ko setantal te genn taxasub ak genn soxor ak keñaan nekku ci yow war nga xam ne lu ñuy ŋàññ ak luñ ciy weddi nekku ci moo tax mu teg ci ne wa kullu man képp koo xam ne yadumu dana saxal saa inkaari di borom ak weddi bi ci moom mada dahri diirib jamono bi las di jaari ci lu dul ak jajju fa innahu na ko moom yamutu dana dee bil israari ci ak nuur xalal kabaayir ci bakkaar yu mag ya bi adlil baar yi ci maanuk yàlla mi aji bind bila musaabati irfanin ci lu dul àndaaleeku xam bihaa ca bakkaar ya nasa yaxal na bisaaka ca loolee seexuna sunu sëriñ fantabiha yewul fataali xanna na nga yër junnatal murid li xaw si naa ñeel suñu xet la waa kon boobee alxalifatu kay xalifa ar rasid kay jub xale yi yàlla nekk ci moom ridwaanul ilaahi ngërëmal yàlla albaari kay aji bind wa kulli muslihin ak jëpp aji yéwénal wala jëpp aji baaxal jëpp aji defar minal axyaari ci tànneefi nee na muhammadul xalifa ci téeram boobu mooy wax junnatul murid yaxal na ca wax ne képp koo xam ne nga sax rek ci di weddi tasawuf di wane ne daal du xam-xam bu sax ci diine du xam-xam bu ñu war a topp ci diine nga di ko weddi gu ta dakk nga xam ne deltuwoo ci ginnaaw mukk waaye nag tasawuf kenn war koo dund li ñuy dund bi daala bokkut ci lislaam ak xóotal diine la nee na ko képp ku ko saxoo noonu de bañ koo tuub yàlla dana ko nattoo mu deewaale ay bàkkaar yu mag ba yàlla dana ko nattoo mu nuur ci bàkkaar yu mag ba fàtta du ko xam mooy bilaa musahabati irfanin te du xam ne moom mii mi ngi dund ay bàkkaar yu mag ndax dafa bari jàngoro yu ne ci xol yoo xam ne daanaka boo dund tasawuf dëgg ñu yar la ci mën ngaa bañ a xam jàngoro yooyee bari ko deñal ak la koy dindi am na jàngoro yoo xam ne kat ay cër a koy def sariya di ko tere nga xam ne boo ko defee dañu xam ne cër bii def na nangam lii la ci sariya digle waaye jàngoro yi nga xam ne xol a koy def moom faaw rek da ngay jaar ci yoon wa nga xam ne mooy tax nga xam ko ak yoon wa nga xam ne boo ko xamee ba noppi mooy tax nga mën koo saafara te loolu mooy yoon tasawuf moo tax koo xam da nga sax rek ci sakk say nopp gëm say bët sa yoon nekku ci tasawuf doo fekk fu ñu koy waxtaane doo ci nangoo diglu yow daal mboolem tasawuf lépp nga taxañ rek boole sànni ci taal ba nga xam ne jéemoo cee baaxal dara nee na ku ko def de yàlla mën na laa natoo nga deewaale bàkkaari mag yi ndax lay waral nga xam ko lay waral nga xam ne sa xol bii kat am na kiñaan gu ci nekk wala am na rëy gu ci nekk wala am na ngisal gu ci nekk wala yooyu lay tax nga mën koo xam nanguwoo koo xool nanguwoo koo gëstu nanguwoo koo gis sàkkaa nag lay tax nga mën koo saafara boole ci kon ne loolu moom la Muhammadul Xalifa wax ci téere bi ñu wax junnatul murid waaye ne képp koo xam ne sax nga ci di ko wedd daal te bañ a deltu ginnaaw boo watuur rek yàlla mën na laa nattoo nga deewaale ay bàkkaar yu mag ci maanu suñ borom ndax danga koy dund te doo ko xam doo xam ne mi ngi ci yow sàkka ba ngay xam la koy saafara yàlla nañ ci yàlla musal moo tax ma ne yàlla dooli ngërëm ci Muhammadul Xalifa moom nga xam ne mooy suñu xet lu waakoon yàlla dooli ngërëm ci moom waaye dooli ko itam ci mboolem nit ñu baax ñi képp koo xam ne
luy yéwénal ak luy baax rek ci lay dox ci mboolem tànneef yëpp yàlla na yàlla dolli ngërëm joojee ci moom itam. summa istiqaaxu kilmati tasawufi topp xaruk baatub tasawuf muxtalafun lu ñu wóote la fii ci moom bi aqwaalin ci ay wax yoo xam ne tafi dana dikk. nee na baatu tasawuf nag xam nga ñiy dund tasawuf ñëpp wala bokk ñi nga xam ne dañoo ñoom la ñu woowee as-suufiyuun dañ leen di tudde baatu at tasawuf. jëmmi tasawuf mooy al ihsaan mooy rek li ma ko waxee léegi fexe ba di waxtu yi la yàlla jox nga fexe ba di ci toggoo ay jaam yàlla yoo xam ne danga koy noté sa bakkan jéem a raxas sa xol ci jàngoro xol yi nga xam ne gàkk-gàkk yi nga xam ne nekk ci xol ci xeeti bàkkaar yu ma lim léegi fas yéene koo di ak leeraku jaamu yàlla teg sa tànk ci sariya loolu mooy al ihsan te mooy lépp looy def rek nga di ko def mel na yaa ngi jàkkaarloog sa borom. loolu nag ñi nga xam ne dañ koy dund di sellale noonu nga xam ne seen waxtu yëpp seen guddeeg seen bëccëg dañ koy jox seen borom ba toggoo jaamu yàlla yoo xam ne ci seen coobare lañ ko toggoo ngir wattandiku addina ak i pexeem ak ngir jublu ëllëg yomal xiyaam fas yéene fa fekk loo xam ne danañ ko fa denc bu ëllëgee ñooñu la ñu wooye at tasawuf baat bi nga xam ne mooy baat tasawuf nag ci lan mooy cosaanam baat bu nekk boo gisee am na fu mu xare fu mu jóge baat tasawuf nag wuute nañ ci fan la baatu as-suuf yi jóge maanaam baat tasawuf ci boppam fan la cosaanoo moo tax sax léeg-léeg nga dégg ñi nga xam ne dañuy weddi tasawuf di wane ne tasawuf amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat bi lu sosu la loolu moo xam-xam yu bare bare ñoo ko bokk wax nañ ko ci suñu bind yu weesu boo xam ay mustalahul hadis ak ba ci al fiqh ak xam-xam yi yëpp tur yi ñu leen wutal amuñ ko woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nañ ko dund waaye nag amuñ woon ay tur yoo xam ne lii lañ wax ne mooy mustalahul hadis wala lii lañ wax ne mooy naxw wala lii lañ wax ne mooy xarut ak xam-xam yi diine yëpp sax waaye tasawuf itam noonu la jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nañ ko dund saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp daa nañ ko dund waaye ginnaaw bi nag lañ bañ yi nga xam ne naroon na yi nga xam ne maanaam ñenn ñi ëppaloon nañ ko bari ko yokk moo tax ñu tënk ko def ko ab xam-xam muy xam-xam boo xam ne nga xam ne fii la tàmbalee fii la yem ngir bañ kenn ruur ko. moo tax mu ne baatu tasawuf wuute nañ ci ay wax yu bëree bëri fa xii la waxeef na suffatun gi firi ab ruq wa xii la waxeef na safun gi firi sàppe wa xii la waxeef na suufun gi firi ngëndal mooy kawaru xar wala kawaru daal waxii la waxeef na safun gi firi ak sell faq fu xeeñtul waxii la waxeef na xayru si yu dul yi wa kullun képp minhum ci ñoom burhaanuhu awlayam mustahsan lu ñu rafetlu la indahum fa ñoom aqwaaluhum seeni wax fii ci baatu tasawuf tasiidu dana ëpp ala alfin ci junni taadaadu naa suñu lim laxaa ñeel leen ñoom baat yooyee xonaa fii lay sa yu fiit déet muy jariñ nee na wuute gi nga xam ne wuute nañ ci baat tasawuf fu mu jógee wuute gu yaatu la ba tax na nee na jéem a indi ku ci nekk lam ci wax ak baat yiñ ci wax yëpp ak fi ñu wax yëpp ne fa la jóge ne loolu moom day doon loo xam daanaka amut solo lool ci ñu koy indi fii ndax buñ seetee wax yiñ ci wax ci ne baat tasawuf fii la jóge ëpp na junni wax te ku ci nekk am nga foo tegtalu ak foo ko teg moo tax mu ne ñoom ñëpp seen wax yu ñu rafetlu la yoo xam ne wutal nañ ko ay lay yu dëgër waaye daal jekk di la ko limal benn par benn nee na mën naa jël waxtu yaatu ak lu bare bari loo xam ne du ko jar moo tax mu lim ci rek yenn yi nga xam ne mu lim ci yenn rek daal di wax ne am na ñoo xam ne dañoo wax ne suffatun gi firi ab ruq foofu la jógee ndax beru gi nga xam ne dañ koy beru ci seen ci barab moo xam ci jàkka la wala seen biir nekk wala seen biir kër di jaamu yàlla di taju ak di wéet di xalaat seen borom ak yu demee noonu ñu ne kat ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne dañoo ñëwoon ca jàkka ja am ruq bu fa nekkoon ñu féete fa nga xam ne fa lañ dëkkoon daay man ku mel ne Abu Sarr al-Xafaari al-Xabaab ibn Art Suhayb ar-Rumi ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne foofu lañ nekkoon ci as-suffa ñi leen di woowee sax ahlu suffa nga xam ne foofu lañ dëkk nit ñi leen di dimbali di leen jox ay lekk yooyu foofu lañ leen di fekk bu jihaad jotee ñu génn dem jihaad bu ñu ñëwaatee nekk foofu ñu tudd leen ahlu suffa nga xam ne melokaanu ñu doon dal mooy melokaanu ko dëdd àdduna koo xam ne amutoon soxla ci dara ñee nag ñiy dund suuf yi day mel ne saxaaba yooyu la ñuy roy ci wéet gi ak dugg ci seen roq yi di jaamu yàlla ak bañ a jaxasoog nit ñi ak beru gi moo tax ñu ne kon baat tasawuf daal ci suuf fa googu la jóge am ñu ne déedéet safun gi firi sàppe daal ci la jóge ñu ne nag ndax
foo leen fekk ñu ngi ca sàppe julli ya rawat na ci sàppe gu njëkk ga ak fonk am ñu ne déedéet safan sàppe li ñu jublu mooy day mel ne ñoom daal bu mbindeef yëpp taxawoon seen kanam seen borom day mel ne ñoom ñooy xadra bi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoo ne ci sàppe gu njëkk ga ñoom mooy ñi nga xam ne ñooy dund suuf yi wala mooy ñi nga xam ne ñoo dund àdduna moo tax ñu ne dafa mel ne daal ci seeni xol maanaam ñoo nekk ci sàppe gu njëkk ga ci kanam seen borom moo tax ñu ne safan googu kan fi la jógee am ñu ne déedéet mi ngi jógee ci suufan gi firi ngëndal rek ngëndal mooy kawaru xar nga xam ne dañ ciy ràbb ay yére yu demee noonu maanaam dafa mel ne lu ëpp ci suuf yu yi foo leen fekk dañuy baaxoo di sol lu weex ñu ne kon nag ci suufan googu firi ngëndal nga xam ne ci lañuy ràbbee yére yu weex yi ñu ne kon foofu lañ ko jëlee ndax lu weex li ñuy sol moo tax ñu ne kon suuf ñu tudd leen ak suuf am ñu ne déedéet maanaam sell rek sell gi nga xam ne sell nañ ko ci dog seen digganteeg mbindeef yi ci dar ci jaxasoo ak ci lépp loo xam ne maanaam daal wàcc àddina jublu seen borom sell ci nga xam ne lépp ci sell ci biir ak ci biti ñu ne sell googu ñu ne kon ci safun la jóge waaye daa bëgg a wax rek ne baat bi fi mu jógee bari na waaye li ci am solo rek mooy li ñuy dund li ngay dund rek moo ci am solo waaye jëmmi baat bi moo amul solo ndax jëmmi baat bi moom awtur rek la waaye lay am solo mooy xam-xam ba dëgg-dëgg la nga xam ne moom lay jëf moo tax mu ne lim ko fii amul njëriñ moo tax moom mu teg ci waxi boppam daan ne wala xaasilu la am dëgg-dëgg daal mu ne wala xaasilu la am as suuf yi dëgg-dëgg aalimul mooy aji xam amila koo xam ne jëfe na xam-xamam wala boog xamila koo xam ne jëfe na bi ilmihi ci xam-xamam xaqiiqatan ca dëgg-dëgg wala mu yemel te jéngut fasaara mujj na saafiyan di aji sell minal akdaari ci nax-nax yi moom tali alxal bi muy aji feesal xolam minal afkaari ci xalaat yi mun xateexan mbir muy aji dog minal basar bàyyi ko ci mbindeef yi li rabbi yi jëm ci boromam mu sawiyan mbir muy aji yamale diinaara aynin diinaaru kee bil madar ci doññ suuf nee na daal baatu suuf yi fii la jóge ak fee la jóge moom daanaka solo si taxu ko bari li am solo daal dëgg nee na lii suuf yi daal mooy koo xam ne xam na lu am njariñ mooy jàng na ba xam lu am njariñ te di ko jëfe te yàlla tax moo nee na suuf yi dëgg daal mooy borom xam-xam boo xam ne dafa jëfe xam-xamam ca nam ware nga xam ne maanaam jëngu bàyyiwu ci dara jëfe xam-xamam dëgg te teggul yoonam mooy koo xam dafa jël tànkam teg ko ci li nga xam ne moom lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te wàcc ko nga xam ne da koo jëfee te bàyyiwu ci dara loolu jublu ci xaqiiqatan dëgg mooy koo xam ne jëfe na xam-xamam jëfe gu mat sëkk te jéngu ci biir jéngu ci biti nga xam ne tegu ci yoon woowee bañ koo wàcc ba mujj mboolem nax-naxi àddina ci bëgg àddina ak ngir salaat jàngoro xol yooyu ak jàngoro cër yi yëpp maanaam denc moom ba set wicc mu mujj set lool sell lool ci mboolem xeeti nax-naxi àddina yi biir ak biti nga xam ne day dem ba xolam bi fees dell ak xalam boromam ak xalam pays boromam ak xalam ëllëg yawmal xiyaam nga xam ne foo fekk xolam mi ngi aju ci boromam nga xam ne day mel ne ku dogoog mbindeef yi jëm ci yàlla nga xam ne day dañ ba set wicc ci àddina ak lim làmboo dëgmal boromam ci xolam ak ci cëram nga xam ne maanaam wurus ba gën a seer moo ko doñu suuf ñoo yem ci moom ci ab xolam mooy ñoo yem ci moom loolu loo xam ne nee na ku àgg foofu daal loolu mooy suuf yu dëgg-dëgg moo tax mu ne suuf yu dëgg-dëgg mooy borom xam-xam buy jëfe xam-xamam te yàlla tax ba nga xam ne mujj nax-nax yëpp nax-nax àddina yëpp dañ ci moom comme ni ma ko waxee léegi borom ne kal ardi day mel ne suuf yurma def na sànni fawqaha ca kawam kullu xabihin lépp lu bon wala turi te doo gis min batniha ci biiram illa malihin la lu neex mooy lu xorom lay biir waaye lu neex rek yeta uha dana ko joggi alkarimu aji baax mooy aji tëdd wala im ak aji soxor mooy ku bon wala barru ak aji baax wala xaasi ak aji moy watastadimu tam ne dégg watastadimu tamit sax ne dégg nee na koo xam ne daal àgg na foofu nga xam ne day mel ne suuf rek ci mën a xajoo nga xam ne suuf moom seetut ku baax ak ku bon ñu baax ñaa ngi ci kawam ñu bon ñaa ngi ci kawam te teewul dana tekk rek nekkul ne ku mooy yàlla bu doon ku mooy yàlla ci kawam rek mu wann la wala mu sàkk la pexe waaye ñi mooy yàlla ci kawam ak ñi jaamu yàlla ci kawam teewul moom mi ngi ne dégg moo tax mu ne te itam lu ñaaw ak lu rafet ak lépp la ñuy jël di sànni ci kawam teewul moom boo gasee biiram ndox rek nga fay fekk ndox mu neex nit ki itam bu àggee foofu day àgg ci xajoo ñëpp te itam ma li muy ëmb ci aw yi li muy ëmb ci biiram lu baax rek lay doon te lu baax loolee du ci seet xaj ak seen moo tax mu ne suuf ku baax day jaar ci kawam ku bon di jaar ci kawam ku mooy yàlla di jaar ci kawam kuy jaamu yàlla di jaar ci kawam waaye du soppeeku amu ci kenn koo xamante ni dana ko ak xej ak seen ci jëflanteem moom daal danaan dégg rek ñi sotti ci kawam lu baax ak lu bon lépp mu ne teg nee itam
nit ki bu demee ba àgg foofu nga xam ne maanaam dañu suuf ak or ak alal ji gën a seer ñoo yem ci moom nga xam ne ñi koy wax lu bon ak ñi koy wax lu baax ak ñi jëflanteeg moom lu bon ak ñi jëflanteeg lu baax ak ñoom la yemale ci li nga xam ne moom la ëmb ci biiram nga xam ne biiram moom lu baax ak lu yiw képp lay ëmb du seet ne ñii ñoo ay mbokkam wala ñii ñoo ko jublu wala ñii ñoo ko bañ wala ñii kuréel bi la féetal wala kuréel bi féetal moom daal mbaax a ko yitteel mbaax lay jëflante gi yàlla rek lay gis ci lépp waka saxaa bi nekk aw niir waka xataril maaye ak nekk doqi ndox ye fi silla ca kër ga wa saq yi ak nandal ga bi la stisna ci dug set ne itam njëriñam day mel ne aw niir buy taw wala boog day mel ne aw niir buy keral du bàyyi fenn du wax ne fii kat ay ñu bon a fi dëkk du ma leen keral wala fee ñu baaxam fi rek ñoom laay keral moom daal day maase rek bu ker gi seddee ñëpp maase amu ker naka noonu taw bi itam bu ñëwee du wax ne fii de tool yi kat ñu baax fa dëkk tool yi ñu bon a fi dëkk moom day maase rek ma ak ku àgg foofu nag koo xam ne àgg nga ci àgguwaay boobu nga xam ne ngay xam te di ko jëfee te yàlla rek tax mboolem nax-naxi àdduna yëpp mujj dañ ci yow ba set wicc nga sell sab xol foo ko fekk nga aj koy sa borom mel ne ku tàggoog mbindeef fi ci seen i jëflante maanaam ci àdduna ci boppam jëm ci sa borom nga xam ne maanaam da ngay dem ba sa xol see ci yàlla ak bëgg yàlla ak jublu borom sa borom nga xam ne doñu suuf ak doñu xeer ak wuru sa yem ci yow ci ak bëgg ak aju sa xol nga xam ne yàlla rek ngay gis ci lépp nga xam ne da ngay mujj àgg ci mën a muñ ak mën a xajoo mel ne suuf dara du la déranger doo sa njariñ itam doo dem xaj ak seen nee na ku mel noonu daal moo tax ma ne bu man yekkoon ku nekk kasaaka ni ko noonee faxu moom suufi yun mooy ab suufi yu awlaa wala mérite noonee fasu daxwaa borom woote la alal maarif ci lu ñu xam nee na ku àgg ci àgguwaay bii ma wax nii nee na kooku daal foo ko fekk mën nañu wax ak suufi yu képp koo xam ne àggul fii nag ba noppi di woote ak tasawuf ak suufi yu nee na xam nga day woote rek day woote meneen mbir rek waaye dëgg suufi yu mooy koo xam ne àgg na fii mooy koo xam ne àgg na fii ci jeex ci boromam tàkk ba àddina dootu ko gestu dara lum ndaw xolam bépp day ay ci yàlla lépp lu muy def yàlla rek la cay gis moom la ciy xool moom la ciy gis am xelam itam du jug ci yàlla nee na ko àgg foofu nga xam ne amul dara lu muy gestu ci àddina lu muy bëgg ak lu muy bañ ak ku muy faral ak ku muy féetal nee na ko àgg foofu mooy as suufi yu dëgg koo xam ne àggul fii nag xëy na day woote leen loo xam ne buñ ko tegee xam ne nangam lay woote waaye lay woote moom du suuf moo tax ma ne fasu daxwaa borom woote la alal maxruf ci ñu xam day wooteeg tasawuf waaye nag du suuf yu dëgg xunaa fii intaha la jeexe muqaddamul kitaab yi muqaddam mooy lu ñu jiital ci téere bi mooy muqaddima bi fal nan sarif nañ daal di walbatiku li awwalil abwaa bi jëm ci njëlbeen ak bunt ya nee na fii la muqaddima bi am ndax waxoon na ci njëlbeen nga ne téere bi day jiital ab muqaddima bu noppee téere bi mi ngi làmboo ñetti bunt bu muqaddima bi jeexee mu doog a ñëw ci bunt bu njëkk bi bañ tàmbalee ba léegi nag muqaddima bi rek ci lañ nekkoon xam naa ni wakaay dafa xaw a gudd waaye buñ dellusiwaatee ci bind bi di ñëw dinañ tënk li nga xam ne moom lañ jàngee ci muqaddima bi doog a ñëw ci bunt bi nga xam ne mooy bunt bu njëkk bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu